bismillahi rahmaani rahim barke Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ku yebu daw woote yi xew ku farlu am cër bu ñu naw xalaas dama réer guddig manding ci waxtu lëndëm ci biiri rab yu soxar am doole mer gajadam dégguma mbaam mbaa ganaar sap wala fas wu ngexal dégguma kuur dug jënéer boole ñu rux di féetal gorus jullit nii la tumurankee ci àddina tey bànneex bakkan àddina ak seytaane yóbbe nu ay bur yàlla daa bind nit ak jinne jaamu ko tax moo ko ci sàggan bisub la yooba loo xala wax bur yàlla daa sàkki téeréem jox ko ndaw yu ko doy ay anbiyaahoo ki rusli ñoo ñëlee jara roy sayiduna muhammad moo mujj ñëw fare kaw ñu jox ko xuraan di ngeen ji téere feesa ku yiw digal nu gëm yàlla roy yonent bin ko xamal te ko ca sax dal di am lihsaan ba duñ ko mbugal gannaaw yonent nga neelul yàlla des fa di wër waaju ca farlu te sellal yàlla seddu ko cër Ababacar Omar Ousmane Aliyo mujj raw kursub ngëneel ba far jël cër ya ñëpp di naw alxasaratal mubashara tànneef ya ñoo bari ndam mboolem saxaaba ya am nañ jagle làqi ngërëm saxaaba ya ak taabiuuna ak mujaddid yi fi xaw ñi ñëpp def nañ jaloorey mbaax yu ñëpp di naw Omar bun Abdul Asis moo njëkk a ñëw di setal sunna ak sarihatu ak xaqiiqa tey ku dëggal imaam Junayd de xasaali yi le gaaya di mbër géeju ci xam-xam te sàmmoon diine yor fiti gar imaamu Malik imaam Safihi ñëw sosi ngir Abu Anifata Anbal ñii la diine ji ñor Cheikh Abdou Khadir sa tub yonent bi njëkk a ñëw ci ahlu bayti ko am baatin mu féete ko kaw gannaaw ba Cheikh Ahmad Tidiane Sarif sang ba moo dikk doon xalifab maamam te yor dayo ba alxasanul salsali yu am na ci diine ji ndam yéegaaya am ngërëmal yàlla ak yonent bi ba dem almaami yaa njëkk a ñëw fuuta ba diine taxaw sayxu Omar wër di xeex tey waare bëgg mu law boo kunta amari ndaak maam Abdoulaye la ñu def ci diine boo ko xamul doo mën a wax lu ma saf alhaaji Malik limaamu lay ku lim du matal alhaaji Seydou Ba daaka diine ñee ko jëmmal xaadim rasool dikk xeñ seen mbor ma fëx dëkke daw soldat li weñ taxawul daccul ba far mujj raw jàng ba géeju ca xam wër gaa yu baax yi fi gën wut barke sàkku ngërëm kii mësta topp bakkan ndeyam nangul na ko ay may baay ba jox ko mbiram mag ak rakkam yépp far jàmbur yi ñëw gën a gëm te teewu ko topp baayam ngir joxoon na ko cër bokkoona Mbàkkeek bu soobe Bamba maax ko ñor sëñ Mbàkke Ibra di baay tax ba mu daa ko teral sëriñ bu soobe nijaayam daa ko ñaax di digal sëriñ Momar Jaara di magam teg ca nangu dogal jiital ko Seex Bamba jox ko bóot yu deesu biral doom ak jabar xaalis ak ay kër da koo njëkk a ber mbaaxu biteeg biir a tax wax ak jëfam du ca wor Seex Bamba woote na yetti at wàcce gaaya ko dar def leen ni kàngam ci lislaam ñuy liggéeye defar mu door a waaj ngir liggéeyal Moustapha sang ba li mub juróom yetti at muy xeex ca biir xare ba muy xiif di rafle di mar boole ca wét te du mer boole juleeg jàng xuraan bind ak di sikar ati Gabon ak ati Gànnaar ak Jolof ku ko xam doo mën a gëm ku ne maa yor boot ya toog fa këram diine ji daa mel ne rangee dagg ñëpp di yàpp safar bu dee daggub ko sóor faawu des na ko yàpp sangoo ko sañse di xemmeem ay wataaki jabar am konti banque di terrasse boole koog la li wor ñuy woote nag dañu lay nax këppatal ba nga ñëw te ku ñu xës jàpp nag dañ koy xiram ba du raw ñi ay kurus lañu yor fuñ tollu per ba di dal te duñu lekk lu lew tur wa ñu ŋàbb matul daaraa ki jàkka la ñuy fiire jullit bu xamul te alxuraan ak xasiida du jëriñ ku gëmul jël alxuraan dina far foo tollu dëkk si kar di woote àddina ñëw seytaane jàggi la tër kuy woote xelli kafeek ataaya am ñu ko jay ñu tëggi bornde ku ñëw raamlee mu xëy sosi may xam naa ne kuy woote bañ a làqutu yaa xala xam waaye ku làqu ci sëñ Tuubaa dajeeg mbugalam te ndaw lu am doole am xaalis du déglu ndigal tey kilifaam fu mu aw seytaane war ko dañal liggéey bi mag ñi liggéey ci diine ba mucc jag ku leen bubboo ngir teraanga ak barke yit du la jig ngir mag ñi ñoo sampi daaray xamle diine di law ku leen di diingat di leen diir mbagg dootu nelaw sëriñ bu kenn xamul kuy sëriñam ku fa dem di wut ngërëm doo ko am doo texe fekk fa nu jëm waaye sëriñ Bamba ku ko wor alku teg ca torox ngir ñaqu gor ku ko def njël ab dundam dana nëx ku dul ko am ndigalul haddiya daawu ko jël waa ahlu bayti rasul ak Bamba lañ ko beral ku war a wuy ji mu xëy far woote joxe ndigal ku wuy ji alko bu faatoo it danañ ko mbugal man nag dama wuy si sëñ Tuubaa te dootuma dem di wuy ji maa Sàmba ak maa Demba far di gëlëm waaye njaboot gi jigéen ñeeg ndaw ñi jóg bëggu yiw ku làqutoo diine woo leen ngir njariñ dafa sew kuy woo bindeef yi ci diineeg Bamba tey lali wor fawu mu weeru balaa dee dootu jóg ci naqar jamono jee jara daw moo sax ku jóg fu mu jëm man jàq naa jaaxle naa noppi toog te wedam gudd fan ak wërsëg ak wér yàlla na ko may korus jullit taalibe bu sellal musal ko ci ay allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
jërëjëfe xaadim rasul àllarba ñaar fukki fan ci weeru sulier 2022 ñaar fukki fan ci weeru tabaski Touba Daaru Xudoos Ahmadou Jong Bay Jagal baleen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati bi alihi wa sahbihi bi salami